Oustaz Cheikh xëy na dina la surprendre ginnaaw bu nu félicité sëñ Moustapha Dia si récital Coran bi korog si kër bu nu demee kër El Hadj Ndiogu doon naa ko wax ñu war a wax nañuy wax yàlla xam na ne korog waxtaan bi nga fa waxtaan toog naa la lan bi di ko wax ak Ahmed Niang mais ne ko man wax nga fa loo xam ne sincèrement toog naa ba xaaju guddi tëdd ba xaaju guddi sama xel dellu siwaat si wax ji xam nga liñ fa waxtaanee ko roog si mbirum xale nu mu war a topp ba ay waajuram et vraiment wax la joo xam ne toog naa des jours mu marqué ma parce que maa ngi naan est-ce que man su ma nekkoon place su xale bi dinaa ko def sama soxna su fa nekkoon est-ce que dina ko def loolu yaakaar naa si tënk am na liggéey boo xam ne war ngeen ko di ko def parce que loolu soo leen ko wasaaree si dëkk bi su yàggee nit ki su dee dégg su yàggee mu topp mais loo déggul mënoo ko dégg fenn aussi doo ko mën topp moo tax seen taxawaay vraiment noo ngi koy rafetlu lool di ñaan yàlla dëgëral taxawaay bi